loolu lépp mën naa nekk xoolal affaire paaka yeeg affaire danoo bëggoon a jël xaalisam loolu lépp mën naa nekk. Kaliphone Sall kenn jiiñu ko viol maanaam viol nekkul ci li nga xam ne moom mooy dossier bi kenn jiiñu ko viol li na ko jiiñe mooy da doon cagatuloo ay xale ay mineur mu ñëw cagatuloo leen. Kaliphone Sall dafa invité boy yi bëggoon leen a sàkku mais jotu leen a sàkku lii moom mooy cas bi nga xam ne moom moo am léegi nag Kaliphone ay test mag jël nañ loolu léppam mën na jël nañ test bi ni mu ko waxee mën naa nekkee noonu gisuñu mu laalanteeg booy bi parce que bu laaloon gën a dugg laalul mais bëggoon naa laal lii mooy wax ji maanaam ñamul boy yi mais moom amoon na envie ñam mais da cee dalul lii moom mooy cas bi léegi nag Kaliphone Sall li muy expliqué di ko raay képp ko am bopp ci yéen boo ko déggee da ngay xam ne Kali li muy wax dafa luus c'est pas logique. bon man moom damay wax li nga xam ne nii yaakaar naa ne man moom laa gis te moom mooy li fi nekk et boo leen demee peut-être ci Ouest France mooy li nga xam ne nii moom mooy parce que man damay wax li ma gis donc le Adamo di wax moom la mais fii liñ bi ne mooy un proxénète du Mans est condamné à 2 ans de prison, une jeune femme à 6 mois avec sursis pour l'avoir menacée. Un homme âgé de 44 ans et une jeune femme de 18 ans et paraissait ce mercredi 11 février 2026 en comparution immédiate à la fois en tant que prévenu et victime. Mercredi 11 février 2026, au tribunal de Metz, une audience avait lieu pour une sombre histoire de recours à la prostitution mêlant une jeune majeure, 2 mineurs et un homme dans son appartement au Mans. Vendredi 6 février 2026, après la promesse d'attouchement et de relations sexuelles tarifées, elle se rebiffe contre lui et le menace d'un couteau pour réclamer leur dû à hauteur de 1 500 €. À l'arrivée des policiers, la jeune majeure est hystérique et se rebelle. De son côté, l'autre prévenu d'origine sénégalaise se plaint d'un coup de poêle reçu à la tête et du saccage de son appartement. Au centre de ce sac de nœuds, comme le qualifie le procureur de la République, un placard fermé à clé contenant 3 745 € en liquide. J'ai honte, exprime cette jeune lycéenne vivant en région parisienne est venue le rejoindre au Mans avec son ami âgé de 15 ans pour gagner de l'argent et rembourser une dette. Dans son box, elle reconnaît l'avoir ensuite menacé de dégrader ses meubles et s'être mal comportée envers les policiers lors de mon interpellation. Suivie en milieu éducatif ouvert, elle aurait dans le passé échangé parfois pour s'amuser quelques messages afin de pigeonner des clients de son côté. La quarantenaire, son titre de séjour expiré et se vantant d'activités professionnelles sur les réseaux sociaux TikTok, jure, je n'ai jamais eu de relation sexuelle avec elle, ni avec les 2 autres. Faisait référence également à l'autre mineur de 14 ans, rencontré à la gare, puis invité à venir le rejoindre chez lui pour l'aider en bon samaritain à réparer son téléphone. Le tribunal le condamne à 2 ans d'emprisonnement, dont 1 avec sursis. La partie ferme se fera sous surveillance électronique. Il est inscrit au FIJAS, c'est-à-dire fichier des auteurs d'infractions sexuelles. La jeune femme est condamnée à 6 mois avec sursis. Donc, bon, li nga xam ne nii moom la ñu bàyyi di expliquer fii man li ma lii rek laay wax. Donc en global li ci nekk mooy nit ki nga xam ne nii am na 44 ans gis na nit ki nga xam ne nii ay xale yu jigéen ci gaar bi ànd ak ñoom kenn ki am na 15 ans
et mu ànd ak ñoom dem seen kër bon ci li nga xam ne ni loolu la nettali nee na moom dafa leen a woon pour mu réparer téléphone am ci li mu wax et ci li ma liir et beneen bi xale bu jigéen mi d'accord na ne ni dafa doon bëggoon séq ak moom pour mu fay ko et 1500 euros yu mu ko ameel ca nga xam ne nii pour mu làmbatu ko nekk ak moom teg ci loolu la xale bu jigéen bi wax et waroon ko fay 1500 fayu ko donc xale bu jigéen bi menacé ko yàqate li nga xam ne nii moom mooy këram li nga xam ne nii moom lañ leen condamné nag ci li nga xam ne nii nekk na fii tamit wax na ne moom ci boppam ki nga xam ne am na 44 ans wax na ne ni amul benn relation bu mu am ak moom mooy nekk ak moom donc fii tamit tribunal bi condamné ko moom ci boppam 2 ans d'emprisonnement mais bu waxee 2 ans d'emprisonnement et avec sursis la mooy 1 an yi avec sursis la mooy mënta def bu defaatee lenn lu tuuti loo xam ne nii bokk na ci lii ma dama koy day dem tëddi 2 ans yi mais 1 an yi daf koy dañ koo def ak li nga xam ne nii mooy surveillance électronique dañ koy takkal bracelet dañ koy takkal bracelet donc loolu ba pare nag fichier ko ci li nga xam ne nii mooy auteur ñi nga xam ne ni dañuy def xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof ñi nga xam dañuy sàkku xale yi xaw ma daal nu ma koy expliquer parce que dafa bëgguma mu xaw a ñaaw tuuti. maanaam pour mu leer. ñi nga xamante bu fi wax lu ñaaw de. waaw ñi nga xamante si nii ñoom ñooy jël xale yu ndaw yi fii ci Europe di leen yakkataan ak di leen sa jëf ju ñaaw jooju boo demee léegi ci liste bi nekk France tout la France turu Kalidou Sall dafay nekk dañuy ràññee ne ñii bokkoon na ci maanaam. Adamo waaw yow da ngaa tudd moom mais fii 44 ans rek ba léegi journal bi tuddul turam waaw fii moom dañ koy indi. journal bi tuddul France duñ tudd. waaw en tout cas daal man liñ bind journal laay wax. baax na yow ñemewoo Kaliphone baax na nan dem. kan ci ngay wax man ngay wax. yow bu ñu waxee rek nga ne bu gën. yow Kaliphone Sall ak ñeneen man samay wax dafa daal dama dul bañ bëgguma di tooñ. baax na man bëgguma di tooñ bu doon yow tamit la même chose laay wax. kon nan bàyyi journalu jàmmoor kon ndax lii journalu jàmmoor déedéet duñ bàyyi parce que damay wax jàmmoor la di Kaliphone ko moom. dégguma. Kaliphone moom bagage yi de kon nan ko bàyyi jàll feneen. non man dama ne. la nga xam ne ni moom la ñuy bind. loolu la ñuy liir. ok. man Mohamed. ndax damay bañ di tudd turu jàmbur di tooñ. ndax liñ fi gis buñ fi bindee tey Kaliphone Sall damay bind fii Kaliphone Sall. donc wax ko li nga xam ne nii bu dee yow tamit la même chose bu doon keneen tamit la même chose man damay tudd tur waaye loo xam ne nii tudduñu turu jàmbur man du ma tudd turu jàmbur ndax. boo liiree ba mu tur parce que Kaliphone yéeg na ci live ne moom la. waaw mais man laa wax man. xam nga yow loolu Kaliphone Sall moo ko wax. yow la man laa wax man damay. tudd liñ bind laa wax. waaw donc li nga xam ne nii am na. mooy fichier bi ñi nga xam dañ leen a fichier donc bokk na ci li nga xam ne nii dañ leen a fichier ci foofu tey Adamo ma am benn question boo xam ne nii dama la koy laaj ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi lu ci bari man yow keneen ak keneen tey lu waral tey lu ci bari ci ñun comme li nga xam ne moo dal Kaliphone Sall ci foofu premier jour deuxième jour bi nga xam ne nii rek deful live bokk nga ci nga xam ne nii yaakaar naa ne yéeg nañ def alerte wax na ni diw dañ koo jàpp diw lii diw laa lu ko waral lan moo koy waral. Kaliphone Sall kenn waxul diw dañ koo jàpp Kaliphone Sall ay mbokkam ñoo doon sàkku pour ñu annoncer ne maanaam kii di Kaliphone Sall dafa réer maanaam bokk na ci personne boo xam ne nii ñi mu bokkal ndey ak baay ak ñi ko gën a jege ñooy wër influenceurs yi pour yëgal la leen ay jour a ngi gisuñu Kaliphone kon ci ñoom la jógewul ci ñun noonu la demee. ok. waaw pour nga comprendre. kon ay bokkam ñoo yéeg ci live. waaw magam bu mu bokkal ndey ak baay di Souleymane. ak abi aaroon bu ñu gën a jege. mooy ñëw ci ñun influenceurs yi. nañu bu ngeen ci mënee jàpp ndax ay jour a ngi gisuñu Kali après nag ci lan teytoo ñoom ñu mujj xam fi Kali nekk ak ni mu demee. léegi nag ñoom ñooy ñëwaat di joxewaat même information lépp loo xam ne xam nañ ko fii rek ci ay magam yu mbokkal ndey ak baay la jóge ak ñi ko gën a jege amul luñ fi inventé lépp lu nu wax rek ñoom ñoo ñu ko wax lu nu jàllale ci ñoom ñu di jóge noonu la demee. waaw tey ñi nga xam ne nii dañoo bëgg poser question li nga xam ne dañu koy poser question 10 personnes képp laa jël te ñu comme yéen a ma ko doon wax
ku bëgg poser question Adamo mën ngaa def appel mais nag xamal ne boo yégee da ngay taal sa caméra amul saaga amul leen parce que man sama fii kenn du saaga kenn donc képp koo xam ne nii am nga lenn loo xam ne nii da nga koy wax dañ lay jël ok salaamaaleykum ñu wàccee la direct man moom dama lay wàccee direct su ma la waxee salaamaaleykum boo tontu dama lay wàccee direct taalal sa caméra wax li ngay wax salaamaaleykum allo salaamaaleykum allo salaamaaleykum Mohamed ziar naa la. doole ziar bu baax man ngaa taal sa caméra. mun naa ko taal waaw. waaw doo ko taal. naka ba yaa ci jàmm. man ngaa taal caméra bi. taal daa ko gisoo ma. waaw maa ngi lay gis waaw ok non mais gisuñu la bu baax sama waa ji fi nga nekk dafa lëndëm di. waaw fi mu ne ma xool ne courant bi la moo tax Adamo maa ngi lay ziar yaa ci jàmm. waaw léegi ñi lay ban question nga ko bëgg a poser. waaw xëy na da nga may déglu Mohamed ma wax Adamo la ma ko bëgg a poser. non question rek laa bëgg nekkul dañ lay laaj saa waay wàccal question lañ lay amul wax loo ko bëgg wax dañ lay laaj question ngay poser amoo leen looy wax ki may invité amul kenn ku koy képp ku may invité fii amoo kenn koo xam ne ni war nga koo wax dara dañ leen a may ngeen poser question képp d'ailleurs man duma may benn doomu aadama fii muy wax kenn fii fenn kenn sama benn invité dara ak ku mën a doon wax dëgg yàlla. boo leen am loo leen koy wax mu ngeen dem ci live am wax ko foofu wala keneen ku mënti doon buñ la poser question boo ko mënee boo ko mënul wàccal man moom samay wax moom dafay leer ay invité nit ngay profité di wax fi loo fi allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaw sëñ bi na nga def yaa ngi jàmm man ngaa taal sa caméra. ok samay wax moom day leer de. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw Jibril Gadiaga mën ngaa taal sa caméra. waaw xaaral ma taal ko. c'est bon. c'est bon waaw fi ma nekk daa xaw a lëndëm nag. non fi nga def yow kay lañ gisul kay. yaa ngi may seen daa xaw a lëndëm de. sa caméra bi ngay fomp sa waa ji sa caméra bi xam loo defaay rek sa caméra bi fomp ko. c'est juste mën naa kaa poser question. waaw léegi ñu lay déglu sëñ bi Jibril. waaw li ma koy laaj mooy mel na ni Adamo comme ni mu nekkee woon bu njëkk di saaga di xataraayu daa mel ni xadaram daa xaw a wàññeeku. loolu